amul kenn ku mën a jëlee Barthélémy Dias ci mairie de Dakar lu dul ñu dem élection population yi ko tegoon foofu ñu jël choix teg fa keneen amul beneen solution bu dul boobu lu dul jaay doole te jaay doole nag amul njëriñ ndax d'abord kenn du ko nangu te amul mucc tey sooy xool loi bi lu mu wax c'est clair dañoo sonn sax ci wax ay loi bi nee na parce que ñi fi nekkoon di jaay doole yépp dañuy naan ci loi lañ ko teg su ko defee ñu jël seeni nit yóbbu leen ci plateau yi kii naan juriste la kii naan lële la kii naan lële la mais la loi est très claire article boobu ñu visé muy article 277 bi article boobu waxu conseil municipal lay wax boo xamante ne dafa nekk ci cas d'inéligibilité wala mu nekk ci cas d'incompatibilité d'abord nan ngay waxee koo xamante ne dafa jógee élection ñu sol ko fal nga wax ne ci cas d'inéligibilité la nekk te mu jàll ci conseil constitutionnel bàyyi ko mu nekk candidat ba ñu fal ko mu nekk député su dee une autorité administrative moom moo war a mun a taxaw tey ne am na cas d'inéligibilité te la justice ci boppam bàyyi ko moom mu nekk candidat d'abord kooku c'est un grand problème mais soo ñëwee ci article ci boppam dañu war a xam ne Barthélémy Dias est un maire soo demee ci article 297 bu nekk ci code électoral dafa ne candidat bi nga xamante ne dafa nekk tête de liste proportionnelle bu ëppalee ay sièges candidat boobu day nekk maire donc on est dans le suffrage direct sénégalais yi dañ lay fal directement parce que da ngaa nekk tête de liste donc tey mënoo lier lu mu nekk maire ak statut conseil municipal mënoo ko lier donc sa yëfu caaxaan yooyu ngeen di def nga xamante ne da ngeen vise ay conseil municipal pour que après dégg wëlbati naan waaw comme conseiller maire laa kërëb amul njëriñ amul sens parce que un maire qui est élu au suffrage universel direct mënul rendre compte lu dul aux populations li ñu nekk di def du lenn lu dul utiliser les moyens de l'État pour s'attaquer à un adversaire politique te loolu jàppoon nañ ne loolu weesu nañ ko tey su doon rek dañoo tëddee njaxanaay su doon rek dañ nekk ci jub ak jubal ak jubbanti ba ministre de la justice di bind lettre pour ne nañu jële Barthélémy Dias ci assemblée nationale jour boobu la waroon bind lettre pour aussi ñu radier Ousmane Sonko parce que lu loi bi wax lenn rek la mooy bés boo amee une condamnation définitive nu ko Barthélémy Dias amee noonu la ko Ousmane Sonko amee ñi lay wax naan ay non amnistie dañ ko amnistie ak seen du ministre de la justice mooy interpréter la loi justice mooy interpréter la loi mais du le ministre de la justice il faut différencier les deux tey soo demee ci loi boobu muy loi d'amnistie soo demee ci article 4 bi dafa ne conflit pour xam ndax amnistie bokk na ak bokkul loolu chambre d'accusation bu cour d'appel bu Dakar moom moo koy àtte donc moom lu mu waroon def mooy bind comme lu mu bindee ci Barthélémy Dias bindee ko ci Ousmane Sonko su dee Ousmane Sonko dafa jàpp na ne amnistie moom daf ko concerné dafay dem saisir la chambre d'accusation bu cour d'appel bu Dakar kooku mooy wax ndax amnistie bi jël na loolu en compte wala jëlu ko en compte donc ñu ngi def loo xamante ne c'est un précédent dangereux damay wax nag pour jeexal que boobu ba léegi ñu ngi leen di xaar ci ay résultats gisuñu résultat boobu ba léegi ñu ngi leen di xaar pour ñu saafara bëgg-bëggu askan bi saafara wu ñu bëgg-bëggu askan bi il compte sur la diversion et compter sur état de grâce bu ndaw parce que xam nañ ne fii ak quelque temps dina metti loolu ci askan wi te ñoom ñoo ko liggéey ñu bëgg a compter ci loolu pour régler ay comptes politiques pour fexe ba ñenn ñoo xamante ne mën nañ leen a sonal suba ñu jël leen dugal leen ci kaso bi walla ñu jël lu ñu am te population bi jox leen ko loolu kenn du ko nangu.